maa ngi leen di siyaare bu baax a baax dama ne ci màggal gi nii waaye yéen ñëpp gis ngeen drame bi nga xam ne moo xew foofee ca Pikine Abdoul Aziz Ba ñu naan ko Aziz Dabala mu métti ñëpp ndax ñun ñooy xamuñu xeetu ñaawteef yi daal xamuñu ko ci Sénégal te dëgg yàlla nag ku yeboo tiit nag ci sa bopp waaye tiit ci sa njaboot it tey fagaru bu baax a baax tey saraxe lu bëree bëri. ma bëggoon dimbali rek ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi bëgg leen dimbali ci sama xam-xam li ma xam ci Ramli di gëstu ki nga xam ne wala boog ñi nga xam ne ñoo rey Abdoul Aziz Ba Aziz Dabala bu ñu xoolee bu baax dinañu gis maxdew ci wërsëg ak mitit ak biti ma lay wan ni kon da ngay gis ne rey biñ ko rey ci dañ ko ren di gis nga ko nii parce que Mahdiw fi mu toog jàpp ci palaasu Adama waaw Adama di wax bopp ba dale ci bopp ak baat ak yooyu yëpp ma lay wan ni kon dañ ko rendi waaye bu fekkente ne dañuy seet ki nga xam ne moo ko rey lan la seq ak Aziz wala boog ki nga xam ne moo ko rey màndarga yi maanaam melukaanu ki ko rey dañuy gis ci place seetukaay bi dañuy gis Ibrahima nag dafa dikk gis nga ko ni Ibrahima dafay wax mbokk waaye dafay wax xarit mooy wax tamit doom mais dans ce cas Ibrahima dafa jóge place am dafa jàpp ci kër ndey jàpp ci kër baay ba noppi jàpp ci sëy waaw donc nga xam ne Ibrahima mii dafay wax xarit waaye nag xarit bu góor ak xarit bu jigéen loolu la Ibrahima dafa ne ki ngay seet kat xarit bu góor la ak xarit bu jigéen waaw mais boo xoolee nooxu ci place am nooxu ci place Ibrahima moo lay wan ne kooku daf ko noonu parce que léeg-léeg nit am taxawaayu xarit ci yow mu doon sa xarit ba noppi te fekk na jublu la nooneel gi la maanaam daf laa noonu waaye ci biir noonu boobu noonu du la ko wax donc may wax enquêteur yi rek di leen jox piste ne leen bu ngeen di gëstu leen ko ci xarit yi génn ko ku góor ki ku jigéen kii nii Ibrahima di nettali génn ko bu ngeen di jàpp leen ñooñu wala boog bu ngeen di enquête leen ñooñu wallaahi di ngeen gis ki nga xam ne moom moo rey Abdoul Aziz mi ci lu yàgg dara yaa ngi jéggalu nag ci màggal Tuubaa laa nekk waaye nag lii moom dama ne faaw ma gëstu ko mën a leeral sénégalais yi mën a leeral enquêteurs yi bu baax a baax li nga xam ne en tout cas mooy drame bi nga xam ne en tout cas moo métti na ñëpp daal ndax franchement sénégalais xamut lii waaye Ibrahima joxe na information yëpp góor kii ku jigéen kii ku leen enquête de moom di nga xam bu bëree baax a baax waaye en tout cas daal xam naa ne mbirum xaalis daal moom bokk na ci li tax ñu faat ko parce que wërsëg ak métit ak biti bi Mahdiw loolu lay wax xaalis boo xam ne en tout cas war na koo jële ci mbirum liggéeyam moom Aziz am na daal parce que Ibrahima tam dafay wax mbir moo xam ne mbir mu bees mu ñu tàmbali Aziz dafa amoon un projet boo xoolee nii ci wàllu liggéeyam parce que Ibrahima tam dafay wax nit ku nekk am déplacement Ibrahima métier am dafay wax fecckat wala footballeur wala en tout cas koo xam ne moom lépp maanaam ci li muy tedd moom ab liggéeyam fecc wala yëngu maanaam day déplacé wu daal maanaam loolu moo waral ñu naan Ibrahima léeg-léeg muy wax footballeur léeg-léeg muy wax un danseur léeg-léeg muy wax nit koo xam ne sax en tout cas dafay dem ci wàllu géej di yëngu ci géej parce que Ibrahima tamit ndox la donc daal nañ xam ne Abdoul Aziz ki ko rey wala boog ñi ko rey góor ak jigéen nekk na ci waaye li wér ba mooy dañoo bokk ak moom métier c'est sûr et certain